wa
sëñ Cheikh dafa mel ni sëriñ Abou Mbacké moom la sëñ bi yebal moom ñëw ni di xool liggéey bi doon xool fi mu toll diggante diwlin yeeg saabu yeeg yëpp mooy itam mi ngi nii moom la sëñ bi yebal Hallelujah.
la mu yéene woon ci yow ba boole la ci boppam yàlla dimbali la ba loolu lépp egg. dikk gii ñu dikk fii tey nag mooy dikk gi ñu fi daan dikk rek ànd ak ay addee yoo xam ne lu nuy barkeeloo la ci sa liggéey waajuru tedd woowu di Cheikh Salih ndax addee dong rek la yoo xam ne bu nu koy indi dana lu fàttali lu bare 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 ndax li nu fi indi muy ay saabu di keccax di diw di ceeb toog nañ ci ay barab yu sori ci àll bi toog fa ay at yoo xam ne waxtu wuñ ko gisee rek dinañ teg bët sa waajuru tedd wa ndax fu ñu ko mës a gisee rek moo ñu ko jox muy loo xam ne ab liggéeyam la woon bu ko ñoro ñor ndax la mu doon liggéeyal Serigne Touba ci njaboot gi da caa boole woon toggoo coono bu metti ba du ñu xiif du ñu rafle du ñu buun waaye ñàkk xiif googu itam du ñu ko faje mukk ci yalwaane lu metti metti rek mooy dem uti indil leen bàyyi leen ci àll bi ñu nekk ci jàmm mu toggoo ay coono nekk ci àll bi ngir ut lu ñu sol wala lu ñu lekk wala lu ñu sàng sunu yaram daj na ci coono boo xam ne nii làmmiñ ñimeetu ko tudd daara ju ci ne ña fa njëkk ca ba mu koy sanc buñ la nettalee lam fa nekk woon ak ñoom da ngay xam ne liggéeyal sëñ Touba bi ko sëñ Touba doon liggéeyloo lam man lépp def na ko ci loolee lépp nag xam nañ ne sunu borom nangul na ko ndax ñi mu doon liggéey ci ñoom ñuy ay ndaw ba mu fi bàyyikoog léegi tegguwuñu seen tànk ci di xeeñtu loolee kon nag loolee rek la ñu ñëw di ko barkeeloo waat muy liggéey boo xam ne dongay tërbe yëpp ñoo ko bokk sëriñ Abdou Ndiaye mii nekk ca bopp ba ak sëriñ Mor Fall ñu indi woon addiya lu tolloog ñetti téeméeri goros saabo ak ñetti dàmbay keccax ak benn saako laalo ak benn tonub ceeb ak diwlin 2 fukki bidon ak juróom yu 20 litres ak suukar juróomi saako lii nag ab barkeeru rek la boo xam ne nii dañ koy fàttalikoo sa jëfi waajur woowee nga xam ne daan na ko sonn ci ñun te kenn ku ne ci ñun ñii tey bu sañoon yàlla may ko ak wér li ñun ñëpp maasa def kenn doo nga koy def kenn ku ne ci ñun bu manoon li leen war ci daara yi war na leen rek ngeen ciy xam waaye benn coono du ci topp loolu lépp ñun ñoo ko loo koy tegoo te xam nañ bu baax ne Mbàkke lii ñu fi indi day du asakay li ngeen di daj ci daara yi loolu xam nañ ko bu baax a baax a baax ndax lii leen rek la buñ leen ko bàyyee du génn wenn weer ngeen wëyaat ak liggéey bi ba déwén kon xam nañ ne la gën a diis yéen a ko yenu kon nag buñ defee lii la ca des dañ cay toftal rek ay ñaan bu baax a baax Mbàkke sunu borom yàggal leen fi may leen ak wér ba seen waajur wa fam yenu woon liggéey bi jëme ko sunu borom dimbali leen ba ngeen eggale ko fa lii mooy kàddu yi nga xam ne sëñ Abdou Ndiaye digaloon na ma ne naa ko jottali ci turu mbooloo mi yëpp jërëjëf Mbàkke asalaamaaleykum. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ bi mi ngi leen di nuyu te di leen siyaar di feeñal mbégteem nag ci daje gii ngeen xam ne daje ngeen ko moom di siyaar muy ab siyaarante nee na mi ngi sant ci
ànd gi te dalal na xelam lool di soññi boppam te di leen soññi ci ànd gi ak jaamu yàlla ak fonk sunu taalibe waaye nee na nii day dal na xelam lool sunu xel li nga xam ne du jóg ci daara ji ak li ci sunu itte jëm ak ànd gi nga xam ne mi ngi gën a firndewu ci ñun dénkaat nañu bu baax a baax ñu xam li ñu sëñ bi yare woon te jàpp ko te bañ koo booleeg leneen ndax buñ ko jàppee rek àdduna dina ñëw te yàlla la fay fekk waaye ku bàyyi loolu leneen loo jàpp loola mën naa bañ a ñëw te ñàkk yàlla daray àdduna jëru ko moo tax ne mi ngi leen di sant di leen gërëm di am xel mu dal ndax lii day neex ci moom lool ndax niñ koy xoole rek moom loolu la ñuy xoole muy sëriñ bi lay xool ci ñun koy xool ci sëñ bi nag bu sañoon saa bu leen xoolee gis mandargay sëñ bi ak melokaanam ci yéen loolu moo ñu dàqal lu ne ndax luñ lii moom maa ko wax mooy moom mii luñ ko mën a defar rek looloo ko dàqal biñ ko mujjee siyaare dama ne woon duñ ko wax ndax damaa bëggoon rek sàkku tuyaaba ci moom tax ñu bett ko waaye lañ koy bett def na ci ñun loo xam ni lam ñu jox ci taraang ci ak xaalis rek daanaka moo ëpp liñ ko siyaare nii lu ne ma koy daj ci ñun te comme moom mooy wut ci ñun sëriñ bi sàkkantiwuma la ak ñun di ko gis daal te fas yéene buñ koy gis du gis ci suñu yaram wala suñ xol wala dégg ci ñun lenn lu juyoog bëggu sëriñ bi moom nañ ko def itte def ko warugar ndax tool yeeg coono yi muy daj comme ni ko suñu bu waxee loolu rek lay daj te lii mu ñu nangul ndax nangul ko ñu bari bu ko defee rek kon ñun tam nañ ko jàpp comme moo ñu jàppi noonu ñun ñi ay dong sëriñ bi moom mii nañ ko jàppi sëriñ bu wér-wér fu waaye mën ne daal na jàpp kóllëre na jàpp lañ ko yare woon te ànd gi am ànd gi suñ njëriñ la te seen noflaay ndax ñoom ñooñu njaboote ñun ñëpp buñ àndee rek dañuy noppal leen waaye comme ñoom dañuy ànd ak ñun ñëpp bu ñu àndut ànd gi loolu day xaw a jafe lool waaye sëriñ bi de mbooloo mi ñu ngi sant di la ñaanal de ñaan goo xam ne suñ xol lañ ko tuddee li ñuy daje ak ci barab yeneen du wax ak fuñ dem gis la dañ lay yërëm lool ndax dañ naan mënoon sa sañ-sañ manoon na la foo bëgg a dem nga yabal fa kenn ci ñun waaye ku xewle wala ku bëgg wala ku ittiwoo kenn du la fa jiitu kenn du la fa mujj bari na lu ñuy def itam loo xam ni ginnaaw biñ ñëwee fii seet si la nga dénkuñu ni ñu sëñ Abdoulaye di bëgg naa ñu jàppale ko ñun ñëpp ndax bu doon koy wut àddina danaan na ñëpp ñëw ci man waaye dani ku fa nekkoon mën na faa nekk waaye bàyyi ko fa di ñëw fii wala ñëw feneen loolu kenn dadul xam lu muy nuru te fépp war a dund moom mii moo ñu digaloon loolu sax moo tax ma ni siyaar bi lu metti niñ leen def nañ ko def te loolu buñ ko defee ci moom mii luñ ci naroon tamit ci ndigalam la juddoo waaye daal wóor nañu wóor yàlla ni sëñ bi rek la jàpp sëñ bi képp la jàpp gi ma ko jàpp nag moo tax ñun ñii tamit nañ ko jàpp ngir loolu sant nañ bu baax a baax a baax sëñ bi nag daa wax ni nii ñu ñëwee di sàkku ci moom ñaan ñun ñëpp nañ ko ñaanal nañ ko ñaanal nañ ko ñaanal suñ xol nag nañ ko ñaanal suñ borom sàmm ko aar ko musal ko ba ni mu bëggee suñ borom defal ko lu kawe njortam ñii rek mooy ñiñ seqali suñu àll jom mii day nëbbut waaye moom suñu soogee mi liggéey bi ak suñ soirée mais ci ñoom la doore muy law ba ci ñun ñii ñëpp nag sant nañ bu baax a baax suñu affaire buñ kiyee nag buñ ko ñaanalee dañuy ñaan xanaa buñ noppee soxna yi ñëw siyaar waaye sant nañ bu baax a baax Mbàkke ñu ngi sàkku nag mu ñaanal ñu waaye ci biir ñaan gi nañ ko ñaanal waaye nee na bu ñaanee ba noppi ñu ñaan ñun tam wani ala khairil warasal madal zalle الجنة
هدايا امتداه الماء تباهى قلبنا إلى يوم ñaar ñii sëñ Abdou mi ak sëñ Soy mi teelu leen moom bëgg nañ ak sëñ Seex Jenn bëgg nañ nga ñaanal leen bu baax a baax ndax nekk ci kanam mbooloo yi dafa jafe ca wax dëgg yàlla muy sëñ Abdou mi mooy moom sëñ Soy mi ak sëñ Seex Jenn ñoom ñi seq mbooloo yi wax dëgg yàlla ak sëñ Mor Fall ñoom it jàmbaar lañ lool ndax képp koo xam ne yaa ngi yor sa rajo di dajale yaa ngi nekk ci lu metti ci am nañ ci ab taxawaay bu mat sëkk sëñ Soy bu mii ci bisub xasida bi Abdou Ndiaye mii newu fi woon waaye taxawaay woo xam ne nii ku fi nekkoon war na koo taxawu moom mi taxawaa na taxaw bu ko ëpp doole fuuf te it dañ ñoo noppal ndax suñ bàyyoon mag ñi di ñëw ci sa wet saa su ne danañ sonnoon am na ñoo xam ne buñ ñëwee buñ wéeroo dootuñ jóg waaye nii ñu def nga xam ne dañoo aw mag ñi ci liggéey bi di ko doxal ni ko sëñ bi bëggoon bëgg nañ ñoom nga beral leen ak ñaanal leen bu baax suñ xol sedd na ci ñoom daal Mbàkke jërëjëf sëriñ bi ñu ngi yeesalaat nuyoo bi ci ndigalul sëriñ Abdou mi mboolem soxna yi nga xam ne ñoo ànd ak donge yi ci liggéey bii ba ci donge yi nekkee ba léegi ñu ngi seen biir ci njiitul soxna Ayda Jaañ mii ak soxna Xadi Ndaw mii nga xam ne ku ne xam na ko ci kër gi fi la yaroo moom ci donge yi la bokk ak ku ñuy wax soxna Ndóoya ba dongo yi tàmbalee liggéey bi ba léegi fu ñu gestu rek gis leen fi te ñu ngi ciy daj coono bu méttee métti waaye li coono bi métti métti xeeb nañ ko lool ndax yéene ji ñu am ci liggéeyal sëñ Saliou lii di saabu yi wala diw gi wala lu ñu xam ne dafa jëm ci dongo yi xam gu ñu xam ne li ñuy def bu eggee fa mu jëm dana nekk mbigum sëñ Saliou loola tax na duñ ci am benn coono te li ëpp ci liggéey bi de ci ay coono ak dajale lu ne ñoom ñëw ca féete bi ñëw jotee it mënoon nañoo yebal góor ñu ñëw waaye coono bii day mottali seen coono yeen nekkoon ndax nii lañ ko bëggee sëñ Abdou nag nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax ci sa kanam di la seereel seenub liggéey seenub bëgg sëriñ Saliou di ñaan it nga ñaanal leen yéene ji ñu am ci liggéeyal sëriñ Saliou sunu borom mottali leen ko aajo yi nga xam ne itam doomu aadama du ko ñàkk ndax yàllaa ko moo ñaaleeg doomu aadama kenn ku ne lam bëgg fas ko ci xolam bu ko tuddee bu ko tuddul ci barkeb Serigne Saliou sa waajur wa nga ñaanal leen suñu borom fajal leen aajo joojee muy aajoy saahir muy aajoy baatin te am nañu yaakaar ne bu ñu ñëwee ba egsi ci sa kanam dëgg egsi ci sëñ Saliou def nañ ko Serigne Saliou mi ñu doon ut nag di ko sonnal bu ñu egsee ci sa kanam war nañoo sant yàlla te xam na lu fi waay fas rek sunu borom dana la ko defal di leen wax ne itam sëñ Abdou Ndiaye nee na seen xel dal bu baax a baax a baax a baax ndax seeni jëf sànkoo leen ko seenub coono sànkoo leen ko ndax kuy jëf ngir yàlla ak jëmmi sëriñ Touba boo ko dugalee ci loxob sëñ Saliou say jëf egg na te na ngeen xam ne lu ci waay jëf rek egsi na fii ndax jëf yi li muy rëy rëy boole wuñ ci dara loo xam ne moom sang bu tedd bii mën na koo jëfandikoo liñ fi indi lépp mën naa am bu fi fanaanee tey suba du fi fanaan ndax ca daaree la jëm te xam nañu ne foofa mooy toolub Serigne Saliou ndax ku ko bëgg a bayal moom Serigne Saliou da nga koy fekk ca tool yaag la mu nekk nga jàppale ko ci. démb rek maa ngi nettali loo xam ne sëñ Ndonga Dramé moo ma ko nettali woon ne moom ci jamonoy Serigne bi ci 2004 da koo yënd woon ci daara yi ne ko damaa bëgg nga xoolali ma tool ya sama tool ya. Ndonga Dramé nee na booba dañoo bàyyi mbay te di xeeguñ ma wër tool yu baree bari nee na sax booba gis naa ne nawet bi demewul na mu war a demee waaye ba ma ñëwee ba gisaat ko rek dama ko naatal lépp xamal ko ne ko nawet ba nangu na gerte gi de bu yàlla dogalee ñu déqi digub ja nangam nu ne ma wax ko ba ma waxee ba noppi mu ne ma alhamdulilah sama tool yi bopp yee nag nu mu mel. Ndonga Dramé nee na mën a tekk mel ne ma jàpp ne dafa xamul li ma ko wax mu ne ma ah loolee nga ma wax kat seeni tool la ñoom ci seen jëmm nag ñooy samay tool. Ndonga Dramé nag nee na sama xel dellusiwaat nee na lu ma xam rek ma wax ko ah Mbàkke de ña ngi ci njàngum alxuraan ma ña ngi ci njàngum xasaadi ma buñ noddee ñëppee jug julli dalal xelam waaye nee na ma xamee ci ne kon jëmmi ya fa nekk la may def ci ñoom loolu la jàpp ab liggéeyam
kon nag loolee bu ñëwee ba tàbbi ci loxol sëriñ Jili mii ngeen am dara lu ngeen mën a yëkkati seenu ñaq jàppale ko ci ngir mu dem ca daara yooyee kon la taxoon sëriñ Saliou du sonn seenu ñaq dem na tey jii kon nag sëñ Abdou nee na seen xel dal bu baax a baax a baax te xam ne jëmmi kër sëñ Touba moom yaakaar du fa tase mukk waaye rawatina ju sëñ Saliou ne woon na nag kenn rek laa munta àndal mooy ku yàkkamti wala ku ñaaw njort ku dul ñaar yi rek bu toppee sama ginnaaw li mu bëgg dana ko am kon nag yàlla na leen yàlla nangul seenub liggéey ci barkeb Serigne Touba kàddu yi la ma sëñ Abdou Ndiaye waxoon na naa ko jottali kon Mbàkke soxna yaa ngi ne nga ñaanal leen bu baax a baax a baax jërëjëf. وإنسانا
أسلمت وجهي إليك اليوم ساخدا لمن خدوت له كعبا وحسانا دامدات خدا أجل خدمتي من تبصيره درر الأعداء أنسانا محمد خير خلق الله سيدنا صلى عليه الذي أدعو تبيانا وجه صلاة بتسليم له أبدا ولبيانا وهنئ فهزيانا حملتني ربي بتكريم دونانا في البر والبحر زيد رزقا وتبلانا مالني يا أمايا وبفوق رجاء والترود ليا دعا ومسلانا مغنيا ما زال ديانا حبلي بكونك وهب المنايا معا حتى أكون بما الخيب ريانا مكن ووسوام سجل بتوسعات كالليلة القدر أحيانا فأحيانا فيك جعل المقصاص فنين بلا سلال وكملا بيا أحيانا فأحيانا يسر لي الخير وشمني وسير زادي يا نافعا لم يزل برا ومنانا إليك قلبي وجوش ماني كساك يدي يا هاديا لم يزل ربا وحنانا لجد لا يزال إيمان بأجل حتى تبصر من قد كان حسنانا بكونك خير جبار ربنا الله ناسيا جبارا وسلطانا ولزلاتنا يا خير في أبد والتأميني واكفيني مكرا وسيطانا رجوت
أنك تهمني وتنصرني نصرا عزيزا بنيل منك رضوانا وقيتني مكر أعدائي ومن معهم فلتكفني سرمدا يقدا وعدوانا اغفر ذنوبي وهب لي يوم مطلبتي بكن ورم به لي سرمدا زانا لفراق الذي لم ترده خلقا ولتمهني يا غفار ما زانا بحرمة المصطفى من زاد خادمه بالنزم والنزر زاد عن ثم ميزانا حبيبي قد دغر بل واكفني خطأ ولتنقصني وكم مني بما زانا ربي استجب ولتكم مما نويت لدى طوبى التي فيك تبنى فيك بنيانا وجهت وجهي يوم السبت مرتديا إلى الذي سرمدا إن خال كن كان رب كريم عزيز واسع سماد وأبتغي منه تيسيرا وإسكانا زدني اليوم زيدا قد يبصرني فتحا وفيدا ورود لدار سجانا قدير قهر يا جبار يا خردي رل الذي يغوص الأموال مجانا ناديتك يوم يا برا علي له سكر يخجل يا خوتا ومرجانا أنت العلي العزيز منعل يا أمالي أنت الحليم العليم البر رحمانا أنت العلي العزيز منعل يا أمالي أنت العليم الحليم البر رحمانا حبلي بعقده الأسماء خاليا من أمسى يكبد أهل الحق أسمانا منك تمست الذي أعطيت رسلها حتى به خير الأعداء إدمانا مالكني اليوم يا وهاب مطلبتي ولتكفني كيد من للحرص قد مانا ناديتك اليوم
فقر إليك فكن لمغنيا وافتح اليوم ببانا ابتلي اليوم بالمختار سيدنا أبواب خير تجر رزق إبانا لكل بجود وإسعاد ومرحمة وبالبشارة يا من فضله بانا طيب ياتي بلا موت ولا ضرر واجعل بفضلك مسيرا بقربانا يا جميع الذي أرجو وأطلبه حتى أكون خير العين جزلانا يا ربي خذ لي في دارين كل منن ولتكفني أبدا مكرا وخذلانا بين لي الأقاقس فلا كما كسبت لي لله تبيانا اشرق قلوب الآهات عن أزايا معا لنصرتي وهدي بشبا وفديانا تركت أمس الذي قد بيته ومدى فجرب دلوهنك فهزيانا وجلي الكسف والتصغير دونانا ولتكفني سرمدا جهلا وخسانا فتاه لي القد يري عجبا يا خير هاد هذا عمرا وحيرانا دفت كريم الذي يغري بكل أبدا وأنها ونفي طوبى يا غدانا دفت كريم الذي يغري بكل أبدا وأنها ونفي طوبى يا غدانا دفت كريم الذي في البر كرمني والبر ساغني بالفيد قرآنا لا خطاب يا يوم مساك في وطني وبان لي أمسي ما قد صار برهانا نباتني أمسي زيد فيدا ومعرفة وسرمدا بيا نورا بأسهانا اجعل رجوعي إلى قومي سادتنا ولتكفنا يوم جمع الخلق نيرانا أبلي بفضلك كون
كوني سرمدا فرحا للمسلمين وخلد فيك بشرانا مليني اليوم سيئا لا يفارقني من البشارة في دارين جيرانا عليك حسني بأفكار أجيب بها من الفيوض التي تنسب بدانا عليك حسني بأفكار أجيب بها من الفيوض التي تنسب بدانا عليك حسني بأفكار أجيب بها من الفيوض التي تنسب بدانا لزود ومن فتوحات أكون بها بشرى لمن بهدى الإسلام غدانا أنت العليم الذي علمت اسمك ما فخذ بطيك دانا فميدانا أنت العليم الذي علمت اسمك ما فخذ بطيك دانا فميدانا كمان يوم سراج يسائلني صبا بجديما قد كان فقدانا سبقنا نواسا المنطق وخيني لهنا بإهداني ما قد كان وجدانا سبقنا نواسا بالمنطق وخيني لهنا بإهداني ما قد كان وجدانا يسر لي اليوم يا وهاب جملة ما أرجو وهب لي تقديما ورجحانا ربيتني ربي في الأهدار مغتربا حتى رجوعي للأوطان غدانا مليم بيتك ما يغدر منك بلا مكر ولا سلب وجه الميزانا قد جاء سبحانا نجاك مرتجيا ألا تخيبه والتكفيني سرمدا صدقا وميزانا غير رجاء الذي يخلي بأبد من هامه قواك الهاج ميزانا لو تمل أمان
في كل ما فيك ينوي منه تنسانا خلي قلوب الهدى ترا لنصرته في البر والبحر يا من إن تريد لنا نجاك مرتجيا مرام في أجل يا خير من أمه من كان هدانا أنت المعيد الذي أبغي بقاء به دنيا وأخرى فها لهود مولانا وسبي يا واحدا جل عن مثله رباي أمر للذي ما ضمن وإني إلى الجنات بالبسر منعم رفعت وكل مؤمن ومسلم إلى الله أمري خادما وهو سلم رسول كريم لا يباهى مكرم بشيرا نذيرا وبينا بودر رسول كريم لا يباهى مكرم بشير نذير من بنا ودر سقاني بكاس الخوف من نور الحجاب بكوني خديما للذي خلق الرجاء سلمت من الأعداء ترا ما لربي وباب الله لم يكن مرتجا سلام على الماء الذي زاد محمد المبعوث بالنصر والبصير رفعني الهدى ربي بيوا وليخما ولا إلى خير بدار مجرما وينهو بنهوه محب ومسلم محمد المختار رموز ومكرم وجيه لدى المولى تعالى مقدما يرين بالتصديق والبر بصبر برب الذي لخاء دمازد ملخا سكوري على ماهي
بالمصطفى